seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sket. Tabaski ren bi bu ren bi ku nekk das bagam pour mën a rendi ay pexe teg di pour feet bi lu ñu la wax suba dinañ ko weddi jigéen ñi bëgg ay cheveux yu cher ñu ko sekkal da yor ñu xeer bàyyi gën a dëgër fit ñi liggéey di fay ku weer ku nekk ak pexem ñi dañu doy waar yoru ñu bumba noppi di la dig xaar ta sa yaakaar sa soxna di la xaar di samba Allah tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem gaawal man damay julli ji nag wax dëgg yàlla nag. Monsieur le maire moom mooy woon. Maire. Oui, monsieur le maire. waaw vous allez bien. alhamdulilah non na sa xel daal. waaw je suis là je suis sur place ak. Kaaw. man la Kaaw waaw monsieur le maire. moom mi gère daral bi fii nii yëpp quoi. waaw. waaw d'accord. non sans problème moom. chèque yi incha allah kay waaw. waaw lépp tout est prêt. d'accord maa ma nuyu la ko monsieur le maire. waaw monsieur le maire nee ko fay naa ko. nee ko fay naa ko naka maire bi. alhamdulilah. waaw d'accord monsieur le maire donc on se reparle. ah c'est parlé. ok. merci. donc xam nga ça tombe. ah loolu kay wax ñu ko léegi. voilà monsieur le maire moo doon woo. donc léegi tout est calé. ndeysaan oh. waaw ndeysaan nag dama ñëwoon juste pour wax la ni pour que demain camion yi dinañ ñëw ngeen yeb ci xar yëpp à temps. waaw. secrétaire dina agsi. secrétaire ñëwoon na keroog. waaw voilà kon ñëwoon na keroog fii. nii ñëw na boo kool mu sañse lu rafet. jeex na ñëw taxaw expliqué yooyu wax maire moo ko yónni affaire yooyu. léegi wax naa ko moom. waaw moom wax na la ko. pour kar yi dem fële nu mu tëdd sax am na yu mu war a jël faja. am na yu mu war a jël fële nu mu tëdd sax croisement Cambérène. am na yu mu war a jël Thiès. yooyu yëpp wax naa ndax dañoo tas kar yi. lépp pare na. waaw non moom kay day def trans kii rek métal rek. jeex na tàkk léegi suba ci guddi. ngeen def lépp ci camion yi. waaw su ko defee ñoom dinañ leen di yow sa sec. waaw moom kay balaa kar yi dem ñu bind sec. non chèque moom da nga koy jot. chèque bi moom dañ la koy jox ak zéro yu bari. ah loolu dina ma neex. sa poche su ko defee demain on reprend jël lépp. jeex Cisco kontaan naa si yow. général yàgg na. jaay ndoo ko la bal loo am nga xam ne lii nga am moo gën. business nii la day business noonu la. rak tak bu la day nees kay day nice. day nice. jeex na père yow. jërëjëf. xoolal. engagement beeg contrat yeeg yooyu. du fi yem. du yem fii. waaw loolu nag laa bëgg man. waaw ñu continuer liggéey bi. jeex na ndax Baye Mor daf maa jox kari am ci man confiance. mu war ko rendre confiance. ok yow am naa si yow confiance. monsieur le maire dafa am si yow confiance. ma am ci kari confiance kari am ci man confiance. oui ma waaw avec Cisco. waaw tout est possible. tout est possible. jeex na avec Kaaw tout est possible. jeex na père ndaanaan nga. te may julli ji nag takkusaan bi lii su ma ko réglé wul woon su ma demee jumaa bi du ma xam lu julli imaam day julli di wax nii may wax leneen mooy alhamdulilahi rabil alamin. dama war a génne léegi am fu ma dem ñun mu koy yaade gudd on jawata jootan woddani min sami yaltat min tani a yaltat e par ce que man sama kari yo an sa kari
dama koy ñëw gis mag. xar yi dem leen yóbbu vaccination. dañu vacciné wu. xar yi dem naa yóbbu leen pour ñu vacciné leen. tey am nga fayda de. yow xar dañ ko décret bu nu wàccee. xar yi dina wax dañ leen war a vacciner nu kool. wallaay ndax amul feebar. Ardo. Ar. Argaay dama ko bëgg a wanteer sama ngooñ. sama ngooñ bii laa ko bëgg a jaay. jooni ala problème man moom aw ma toogaay dama am sama mbokk boo xam ne def maa soxla moom laa bëgg dem seeti. moom ngay seet. njaw see jaaraam ar. ok. da nga am foo dem. jaaraam de. kii moom kay mu ngi noonu rek. am fu mu bugg dugg de. Ardo dama la bëggoon a wanteer sama ngooñ. ngooñ. lu tax. dara dama la ko bëgg a wanteer rek maa ngi jëndee woon benn 4000 léegi sooy joxee ma benn 3000 ma jox la. mënu ko lool. léegi loo ko mën a. doo ko wanteer kay. boo ko jógee 2000. 2000. su bugg na. waaw nga jox ma foofu noonu ma jaay kar bi ma jox la sa xaalis. Ardo anen. waaw kar bi lekk na kay jaay naa kay. jox naa sa xaalis loolu mun naa ko na. jeex na. ñaar saaka la. 25 saak. 25. waaw woon na 50 000. 2000. waaw. gas. yaa ma ko yoreel maa ngi ñëw. daa am fu mu yow tam da nga am foo dem. waaw daa am fu may doog fii rek maa ngi ñëw bu ñëw bu ndaw. borom yi ay jooy. ay dem nga booba dem na. man dof kay comme léegi kay wanteer ngeen seen kar kay yóbbu ngeen seen kar yëpp baax na léegi dinaa ko jaay saako 4000 5000 laa koy jaay 2000 nag laa lay versé yow soo nekkul si loolu daral gi kay maay borom maa ko moom de boo ñëwee ma jaay ko kar ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch. Ni dañu doy waar yoruñu bu ma noppi di la dégg xaar ta sa yaakaar sa soxna di la xaar gi samba Allah tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy